maramo gani jakoy tungara mudeli mer ñam ki video la wané do rek pour ndaxala masala nga daga tangana oga election gouverne daga ni election député maramo xam voto ko dana mois de janvier no ñam mer ni candidat ni ngou ñani bani sul programme li xafoto da nga at xass ko dem na do ran fo debar ko ni kera ala ñu do ko election ha oña maire ni ken dangi o rasuma o wata na election député kebe election côté ñu ku xaqat ni diga me ngob wa sefe ngob en tant que chrétien fo sire no na bu gona masala masala ngi gën kebe ta o kuduro politique o retournant parti o gatel kale mo robia le groupe politique autonome fois de bri au ragal une carte double linki allah nya o maire ni kita anana maire kita programme nya na ma nga mou lena déroulé ti en programme ka andike no quoi allah ga kita na nga deber allah nya élection gouverneur ga tenay o ku on parti au pouvoir nya parti au pouvoir ga xam man xam ci ko gaay na tuine solo ko d'abord na tin ke ga tel élection maire pouvoir et les cas qui ne seraient pas dans le cas et trop au droit côté et d'un son modèle si qu'il n'a il s'est mis qu'une autre élection donc au goût les quatre pouvoirs qu'elle est qui pour population qu'elle est intérêt aussi au droit du bien gaspon et crâle à côté il faut n'en qu'elle est qu'il n'y a pas rien des bangos c'est fait un gobo parce que sur le coup il dit la main d'un vingt comme on pourrait n'en sur le coup trompant mare me foga serebe ma tantel do kenya patti pourna fogi tantel foga serebe ma ha o kulen ko gir do fanke batte kon mulo na fwa de bete te wuriye ha or lay dunin kita or fini muri fi fana be gatte mo kille xibaare nge nyangé mer lettre fana be deman fana be ngir safa ken tan kille kya ngal xawtel nokoy ndof do ngal xawto en reunion be yinte wedo no ma reunion oku fet ku djom donc na tuni xani na le 31 juillet ke dimas begarin election ken kenya sere sou ma xatrom ban carte balen xana votara agen benno bok yakar carte carte ke be si mengaye na koy xay carte ki a fay ke sere sou gnañu voter na voter ke da pour xana sembeng ki no ya o gar lay dunu ben rat xadanga election ke yakhra hukara lemna hukara o jare ka ni kara ona kat fanka lu kitam fanka ngam gobe angam kebe kit fanka allan ke kitam opposition digami ci kungi ka ti nyam mat de ibrahim baba salar deux mandats de wuri am fo de bari okun mer ni yang keta xe du sa sana kan ngir programme be kita ibrahim sal ngir ndem ma kebe nyam yeguni o jop iron en neuf o di gollu mu me te yirdu haqqat lamane ma xay ngir ko wori nga kebe kom xadanga na yille encore sere su ma xat trompandi ñi xé afanka ni jinya oku fanga oku semben lenki xa ona daga mu fango da na kat xay xalu sunu kitum fini me igir lay dun ko wéni rogoda mi timandi igi mi timandi brebe élection présidentielle nganaari kembro ga kebe de wono yimitu xanga na voter opposant da arant fortini yimma da nga sultana tanda na ma fanke tan nan king place mula ana ni lant fortini population da maro mo kiane nasu kuni nasu mama xana du xoto le 31 juillet asuna gir fene ke carte be si mengaye asuna du xoto xana voter ke carte danga xana semben tan lan kino ga fanke na xadanga raga tel kané mo xobe na xak kuni na xam ñam ñew legeur tingi ni ki dira o gën reñu be de war na gouverneur ñangir ma tamba na li ki dira fofu su gën fanka ngol ñanga na ña aga région tamba no xasu me ñu o tax do no maire su wayan digame mu directeur bi ga tin a géru régional a géru na ku ñu xay na fofu su garu ki leen tagande ña jamané ken ko yanc kredi yeur digame ki ne et man xa programme ni wax département bakel la ko lenki directeur kedi département bakel igamuli na ko ci soxum nokku be arko igal xaw pomba de wor nokku be arko at xaba ni ke ngay nawtu bakel
Jawara ma gande na nyankat bonji 37 km i direction générale ñu décidé nanti goudo ñaar may mar bu wa fa ko fanke ndokya ruwo yi soori ngara su fanke bu tun tre mu ñaa diga mu ñaa mo ga tinton ke kara lenki igir laydu ni logo dana nanti gollu ku deber gollu ko akébe gro butem koto parce que lenki nga na wul soge bakel fay teori dugute anga na tamba bakel fay ifay kidir do bakel na xanya lenki tamba kidira kenyeme te directeur ki gër kébé ko ngora ati gër kébé raga gol ñinga no ko wi nga kidir do bakel na xa igana dugti muliyana o kille ke dawre na wutu bakel nan daga wor ma gande na ñakat bonci donc maro mon ci me wax am panke sino man ne man nga tinton keno ko ya est ce qu'on encore fallé ko ya igat ton am voté koubeni da lenki anga na def voté opposition da lenki fanke ke bangar de wor opposition kat man de wor na da lenki o ku dir do fankam batte mu ngir nan to euro opposition ngi jaako tun kara sere sugindu ay tu ngana kewe ko nutu nokwa kille jonko gagni meri mah lenki raga de berni gam sok de wor dangi ken me anger wor lenki o gaaw burnu assemblée an toy asuri kitelon mo ga jokene ke nok maro mo ondro khoto video ni kubeni gaay audio ni kubeni gaay xano ko ntrinka hanam reme angana serngar dukane antana pankanda ken kama antamu